Salam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. ci biir vidéo bi dinaa la wax 3 messages yu am important. su fekkee da ngay soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peinture ak électrique muy finition chantier bi. vidéo bee jàll jotoon naa leen woon 3e étage bi chantier bii ni R+4 la tey ñu ngi ci fin bi ñu ngi ci terrasse bi nag 2 appartements moo fi nekk waaye ñaari appartement yoo xam ne bokkuñu ay dessin ay décoration ñoom ñoo bokk même corniche waaye bokkuñu même modèle bi ñu leen liggéeyee maanaam bokkuñu plan bi ñu leen liggéeyee moo tax dama leen di woon ñaari appartement yëpp. kon tey dañuy ànd ak yi ñu découvrir 4e étage bi mooy terrasse bi. tey li ñuy waxtaanee mooy képp kuy yëngu ci wàllum bâtiment ak képp kuy seetaan Salam Pro Staff yaa ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe dul jeex waaye tey dinañ ñëw ci benn point boo xamante ne sonal nañu bëri surtout ñu mel nii man. bëri na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi dara taxu leen a jóg lu dul dañoo bëgg a defar mais lan moo tax ñun bëgguñu jàppale ku bëgg a yegg fu sori. képp ku am rêve wala képp koo xamante ne am na xam-xam am na talent pour yegg fu sori ñoom dañ lay seetaan naan kii du dem kii du yegg fenn le temps que ñu war laa jàppale mais dañuy toog seetaan la naan kii xool ko rek nii rek la ñuy def mais duñ dem fenn. loolu moo ñu sonal ñun parce que fii biir Sénégal bi ñu nekk bari na ay jeunes yoo xam ne am nañu ay talent wala bari na ay jeunes yoo xam ne am nañu xam-xam ci domaine yëpp waaye kenn du leen jàppale dañuy toog seetaan leen. te nag fii soo amul doole doo mën a dem te doole boobu noonu yow yaa koy ñafeel sa bopp kenn du ñëw du ci xaar kenn ndax nag yàlla bay sa tool loolu la ñuy wax saa su nekk. li ma bëgg a waxtaanee tey ci gàttal mooy benn bis am na benn waay bu ma woo pour jox ma chantier ma ñëw fi may duggee ci chantier bi commencé na di ma enquêter di ma naan yow ñaata at nga def ci métier bi ba xam diire nga ci métier bi ngay liggéey ni fa laa xamee kii duma jubóog moom ndax mu ngi may xeeb. loolu tax na mujjuma jubóog kooku noonu ndax def maa xeeb. yoroon naa fi benn chantier boo xam ne dama ouvrier yi ma fa bàyyi pour ñu defal ma plan bi ma soxla ba ma tracé samay faux plafond ba noppi bàyyi leen fa ñuy liggéey. borom kër gi dafa ñëw yegg si rek woo ma allo yow lu tax nga bàyyi fi ay xale sama chantier bi. ma ne ko ba xam âge mooy liggéey wala xam-xam muy liggéey. amul lu may tontu mu ne ma en tout cas moom daal bu sañoon ma defal ko lu rafet. léegi nag bàyyee ba bu ñu la defal lu rafet nga soog a wax waaye kanta kii xale la kii mag la man dama gëm ne métier bi amul xale ak mag ñëpp ci bokk yem. il suffit que nga góorgóorlu nga am xam-xam bi jeex na li ci des mooy jub ak gëm sa bopp mooy tax nga yegg fu sori lool. kon nag képp koo xamante ne bëgg nga yegg fu sori moytul yu mel nii bul déglu ku lay xas bul déglu ku lay xeeb bul lijjanti kenn lancer say business te bul déglu kenn bul xaar kenn. waxtaan bi nag tey fii lañ ko yemalee bëggoon naa mu yaatu lool waaye bëgguma vidéo bi di gudd ba mu ëpp ndax bari na ñoo xam ne amuñu temps seetaan vidéo bu gudd waaye dinañ ci ñëwaat ci beneen vidéo incha allah. bu fekkee yaa ngi may suivre Facebook wala Instagram je t'invite nga abonné ci chaîne YouTube bi ndax fii laay ëppee lu may dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees. su fekkee seetaanoo ko vidéo yi jàll soo cliquer ci vidéo bi ñu affiché côté gauche di nga mën a dem seetaan ko soo cliquer ci vidéo bi ñu affiché côté droite di nga mën a dem seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo goo ko. jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah.